să jucăm, respectem să jucăm, lolu moliwa. Suturalăm să jucăm, e că timp să jucăm, munelăm să jucăm, jucăm n-au lenea dumoro. Jara mai în jigeni, jara mai în gorni, jara mai în jigeni, jucăm n-au lenea dumoro. Si jam ya la la, why why topotolen? Se ni joko se ilente. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. تيالا لن يجوغي تيالا لن يدلو جوليت بغا مسبلالي لول مورنك برمير كادو وحن ندو سيغا خمني مورن أمدوم جارفة amna yakar ci mom ndax sallalahu alayhi wasallam moni ñi tiesi lak des accident wala don am dom jaarefa ñu mel non dañ leen atté atté ku shahid shahid boko déggé moy ko xamanteni dafa dé ci yoonu suñu borom subhanahu wa ta'ala ñaare bi moy jëkërëm gërëm nako ndax sallalahu alayhi wasallam ba légui néna jigen ji nga xamni julli na julli juroom idha salat khamsaha wa sama shahraha ata'at zawjaha tadkhulu jannata rabbakum bu julle julli juroom wër wër koor jëkërëm gërëm ko ci lu neex yalla bu déwé tabi aljana ñettel bi moy wala nabul wannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsi min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashir sabirin suñ borom moni man ma leni natu ci lan nga xif nga ragal nga am tol ma dindiko nga am jabot ma jël ko su boba nak neena wa bashir sabirin muñal ndax bo muñé yalla bëggal la bu dé nak bi nga xamni mom lay mujjé moy li kulli ummatin ajal إذا جاء أجلهم لا يستخرون ساعة ولا يستقدمون كين كونكتيين أمنا بس أمنا دات دات بابو نيوي إر بابو نيوي يالا دولا بغ باباي لف واي دولا ياكم تبا جل بو جر رنگ دم لو من دي دف دن كو فاي باي سو كو دفه بس بو منول إل فو نيو واجل كو دي وحني دجي تامت دون دايالي دو بايالي دو مغالي دج بس بو مجولا بو خامتني نيو پسي جار نكو نيو پو واج bu joté nakhar la nga ñaanal ki nga xamni mo dem ndax ñaan dong la soxla assalamu alaykum wa rahmatullah ciri jeuf oustaz kaddu yi leer na deg nañ ko ki di wayjuru binta ak cheikh mi di borom kërëm ñoma ne ma wax ni deug bi yamal nañ ko fi tay amu saraxu ñetti fan amu saraxu jurum ñetti fan lepp dal yamal nañ ko ci bis bi tay lay jeex ci kaddu ñaar suma joge leg may nañ ci biti wax ñi fa nekk ne len damal len lepp tay jere ñu jox bo cheikh yow ya am tej me man ma am tej sama la nekk sama prof dem ñew tok ak mom fi Paris señ bi yaaka na lu mu wax legay thank you.
Joy mom doyna seuk bu len fi yewat fitna nak liñu joy rek doyna seuk te ngeen delu wat sen xel ci yalla fi ken dekk fi ñun ñep lañuy dem bu don lool la bisbu ne ngeen gis magatum temere ak lu tegal genn aduna waye gis ngeen lire bu ñu dudde yalla bayiwu fi kenn nga fiche aduna ku fi xante reg rek da nga jël dunya bi def ko muy keur beus nak du jass nga ne cundum ci am kan suuf waqala ba doni berber lolou kuko xalat rek xamne aduna lu bax rek a jara def binta nak ku yabbu rafet ci mom ndort ndax ñun ñi ay wajurum gërem nañ ko borom kërëm mi gërëm nako limu soxla kay moy ay ñaan ay tidjal ñaan nga fatina bitaw mo nekkon sama confidente ni sama xarit ligi sama amé lu metti ka la koy waxal binta xaritu ñepp la waye ñaan rek la soxla fi mu ni bayil joy bal joy te nga ñaanal ko ñepp ñak de waay delu wat len sen xol ci yalla delo sen xel ci yalla yalla kum soxla rek dalay yob ken mënu ci dara fi ken du fi dess papa ñu ñoo dem keur cheikh wa daayira bi dañ fa wara ñew tay pour waccel ko kamil ci soobe lay mi fa bu soobe yalla man suma amé kuma xaar fi rek bu soobe yalla na fek Chérie, binte deewon bi metti na. Je m'embête ça, maman. Mais ku bax, ku muñal cheikh, ku deggu, ku fonku jëkëram. Oh. Binta. Papa, où est mon téléphone? Hein? Ah, mais coupé là. Ah, coupé. Oui. Mais appelle États-Unis là. États-Unis. Mais ton téléphone, j'ai dit. Quoi? Ce téléphone?
sama xarit di nek etazonal dañ may sonal rek tay je ne suis pas du mort may dem sangu ji ñoo ñu tut ok Chérie, papa.